ki mooy kan fan la jóge fu mu bokk lan mooy santa bete épisode 19 salaamaaleykum maa ngi lay dalal ak jàmm seen bi di 3S TV maa ngi lay ñaan nga abonné bu nekk abonné go bës ko notification dina waral bépp vidéo bu ñu dugal nga bokk ci ñu koy njëkk a jot tey waxtaan bi gars yi ñett tomb la dinañ waxtaan ci kaawu Nogay ak Alkali dinañ waxtaan ci diggante Ziza ak Papa Seck dinañ wax diggante Xza ak Juma Thiam waaye laata loolu ñu ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi may ñu ay kër ci commentaire yi let's go. ñu leen ko waxee léegi rek noonu lañ koy commencé kaawu Nogay ñi gis problème yaa ngi commencé démarrer sëy bi nga xam ne mu ngi war a dox ci diggante Nogay ak nga xam ne moom moo nekk Alkali Tall Sall mu am loo xam ne bete baaxoon na ko mooy sëy bu ñëw rek ak problème yi muy àndal problème yi daal bu nekkut ci avant bi na nekk ci digg bi wala après mais sëy Nogay bi nag ñu bëri jàppoon nañ na problème du ci am ndax gis nañu Alkali daal di ànd ak Makhoudia ñëw toog ak maam bu góor jël cër bi yëpp jox ko ne ko daal léegi daal cër bi nga xam ne moo war a am ci sëy bi yëpp jox nañ la ko parce que kii moo nekk bàyyi Nogay kii moom moo nekk bàyyi Alkali kon nag cër bi nga xam ne ñun ñaar ñëpp am nañ ko boole nañ ko teg ko ci sa loxo kii di maam Ndiaga nag daal di kontaan lool ñu gis ne waxtaan nañ waxtaan bu sérieux waaye gannaaw bi loolu amee Fatim Thiam ñëw daal di raxas lépp lu baax loo xam ne Makhoudia defoon na ko fa ñëw ci Père Ndiaga xamal ko ne ko Makhoudia daal moom décision bi mu jël mooy jël xew bi jox ko ñi nga xam ñoo nekk lawbe yi ñoom ñu daal di xewal Nogay ak Alkali te man instant bii nii lépp lu ma yoroon dugal naa ko ci xew Juma Thiam bi ak Jeynaba Tall seen xew bi man sama xaalis bi yëpp ci laa ko dugaloon kon toujours complexe bi nga xam ne moom la Père Ndiaga di wax day daal di ñëwaat répété waat encore beneen yoon Fatim Thiam nag moom xam naa ne li muy def nii yëpp jëfandiku ñàkk pexe dëgg moom lay jëfee ndax lu toll ni sa taw bu góor di xew nga bëgg a jël xew bi bëgg ko simple loolu moom da nga yor ci dëkk bi nag waaye ci beneen wet ga Alkali gis nañ mu feelu ki nga xam ne moo nekk Fatim Thiam ne ko law bi dañoo bëgg a xew bàyyi la ñu def seen xew ñoom moom Nogay ñoo ko yar ba mu toll ni mu toll tey ñu bëgg a xewal Nogay xew bu rëy ci biir dëkk ngeen bëgg a jël xewam ne yéen daal seen poos diisut yéen du ngeen xew da ngeen di bàyyi ba seen poos diis mu mel ni seen intérêt rek ñoom moom lañ topp Ndiaga Thiam nag mu mel ni dafa amaat beneen déception ndax lim yaakaaroon ci Makhoudia Tall ak kàddu yi nga xam ne Makhoudia Tall daf wax bàyyi na ko mook Alkali loolu moom da ko satisfaire woon ba nga xam ne moom jàppoon na ne affaire yi yëpp gonga waaye dafa mel ni mbir mu gonga ko waaye Père Ndiaga li mu wax Fatim Thiam leer na naññi nee na ko xew bi dama bëgg ngeen téye ci seen loxo seen yéen nekk ci xew ku am xaalis téyel ku amul xaalis téyel man dinaa jël sama xaalis ma xewal xale yi xew bi amul fenn kon jàpp nañ ne Père Ndiaga moom pare na pour xewal ñaar ñi nga xam ne moom ma nekk Alkali mi ak Nogay gis nañ Amadou Sow taxaw ak Alkali daal di ko conseiller xam nga rek ndax ñoom ñaar tamit ay doomu ndey lañ waaye tamit wolof nee na ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la mën a wax fii ngay teg sa tànk waaye problème bu rëy noonu na amaat mu mel ni tamit toujours Daba Thiam fi ñu koy xaar moom du fa génn moom daal dañ koy xaar ci toujours moom muy taxaw doomam mais gis nañ toujours dafa mel ni kuy daw responsabilité ndax kii di Déggan ñëw na waxtaan ak moom ci sëy bi nga xam ne moom la Nogay war a sëy te Déggan bu leen faat moom lañ magale ki nga xam ne moo nekk Nogay te Nogay ci loobe yi la yoroo léegi nag Déggan ñëw na pour waxtaan ak moom ne ko carrément ñun dañ bëgg a xew waaye ñi gis Daba Thiam feelu ko ne ko xew bi du mën a am maanaam daal luñ bëgg mooy xew bi ñu def ko huis clos maanaam daal di ko def ci suuf ndax moom it intérêt boppam la topp ndax nee na heure yi moom yorut xaalis ndax lépp lu mu yoroon def na ko ci xewu Juma Thiam bi Nogay nag feelul ko boppam nag attaqué ko ne ko yaay man damay xew waaw damay xew de sama maam xew la bëgg te damay xew ñun askan loo bëgg yëpp xew lañ bëgg xew lañu waajal te dañuy xew mais Daba Thiam nag am na déception parce que moom fi mu doon séntu Nogay nekku fa waaye tamit bu mu fàtte ne Nogay moom yarut ko donte la Nogay ak Juma Thiam ñoom ñoo bokk ndey ak baay mais yore ni bokkuñ yar yi tamit bokkuñ te Nogay moom it li muy bëgg moom mooy li Juma Thiam am mu am ko ndax Juma Thiam xewam bi xewoon nañ wax dëgg fa yàlla wàccoon na zéro kon tey moom bu waree xew Daba Thiam urlum ci jéem a làq-làqal naan péréegul dafa bëgg daal ñi def ko takk simple bu ko defee bu demee ba am doom foofu noonu lay programme bu demee ba am doom mu daal di ko xewal xew bu rëy mais ñoom gisuñ loolu liñ gis carrément moom mooy ni Juma Thiam xewee noonu la Nogay war a xewee te comme lawbe yi ñoom taxaw nañ carrément ne ñoom mën nañ xew bi kay wax dëgg fa yàlla nag ubbi le problème bàyyi leen xew bi ñu xew ko problème kay fi muy am mooy ci diggante maam bu góor ak lawbe yi diggante Père Ndiaga ak lawbe yi moom problème bi foofu lay am ndax maam bu góor li muy bëgg a xewee noonu la lawbe yi bëgg a xewee waaye kii di Nogay nag taxawaay bi mu ci am nii man duma ko ñaawlu ndax ku nekk nag bisam nga am te bis du tuuti borom lay tolloot yeneen koy wax te Nogay mii bisam bii la am
képp ku ko bëgg a xeebal na la def ennemi. Mère Issa Ndiaye mi nag li mu bëggoon mu ngi koy commencé am ndax mu li mu bëggoon mooy Juma Caam ñëw ci kër gi mu daal di ko amee di ko torturer di ko toccal def ko lu ko saf te tànk yooyu mu ngi ci ndax kii di Juma Caam tey bu waajee bay génn mu dogale ko attaqué ko daal di ko xas ba mu ràpp ne ko yéen faux document ngeen ma indil da ngeen dem ngeen falsifié seen kayit ñëw indi seen taaba lay naan docteur bi nangam expliqué fii da ngeen war a teg lu leer sama loxo lii nag bettul ma ci Mère Issa parce que jàppoon naa ne waxoon naa ko sax nee naa leen bis bu ko gars yi joxe résultat yi day jàpp ne lii faux résultat la lu ñu falsifié la ndax moom mii di Mère Issa Ndiaye nu mu def ba takk sëy gëm naa ne dina def ba tas te sax nag fii laa la xaar yow it nga jël sa responsabilité parce que il est temps nga jël sa responsabilité nee naa la Juma Caam yow rek yaa ko mën a aar parce que yaay jëkkëram yow lañ ko muural yow lañ ko joxuñ ko Issa Ndiaye joxuñ ko sa papa yow lañ ko jox kon yow yaa ko mën a aar gi nag boo jàppee ne génn kër gi moom mooy solution bi maanaam daal di dem uti appartement bu dëkk ak Juma Caam daf ko loolu laa lay conseillé parce que Issa Ndiaye bi ma gis moom perwut sax bay waaj a bàyyi diggante Papa Seck nag ak Sasa est-ce que yaayam kàddu yi nga xam ne moom wax na ko Papa Seck ndax Papa Seck dina ko jëfee waaw wala déedéet ndax kii di yaayam taxaw na carrément xamal ko ne ko foog nga takk ñaareel te foog nga wax ko sa jabar nag mais Papa Seck problème bi mu am mooy jàkkaarloo Sasa ne ko man dama war a takk ñaareel waaye Oumy Mbaye lay takk loolu moom xam naa ne bis bu ko defee moom bu boobaa lay taalee li nga xam ne moom moo nekk kër gi waaye dafa mel ni en na ko yaa daaru nag waaye mère daaru mi moom it amagut fitu jàkkaarloo Sasa ne ko Papa Seck Oumy Mbaye lay takk Oumy Mbaye moom bis bu ngeen jàkkaarloo Sasa ne ko Oumy Mbaye lay Papa Seck war a takk loolu dina doy waar waaye kii di daaru gis nañ ne dem na ci maama ni moom it daal di lijjanti li nga xam ne moom moo nekk doomam ndax taxawaay bi moom lañ doon xaar ci ki nga xam ne moo nekk mère daaru mais pas nekk fii di wax ak wax ju bëri rek gis nañ nag mu dem ci maama ni bi mu demee ci maama ni sëriñ bi ne ko carrément lii pour mu dëñ foog mu ànd ak beneen jigéen te moom gis na ne ànd ak beneen jigéen daal mooy mu takk ñaareel loolu daal moom la gis comme solution ndax lislaam dafa tere njaaloo nag bu leen fàtte bu demee ba lii war ko ci fekk moom it takk ñaareel rek moom mooy nekk solution bu boobaa est-ce que buñ ko waxee Sasa moom dina nangu lii maama ne tamit ñoom ñooy joxe lu ne de mais bu nekkee daal daaru lii moo nekk solution bi ndamal nga waxtaan ci ak Sasa rek man de lu laa gis kon fii la ñuy am ci analyse yi épisode bi nga xam ne moo nekk épisode 19 maa ngi lay wax ne nga abonné bu nekkee abonné ko ci chaîne bi aimé sunu vidéo maa ngi ay cœur ci commentaire yi merci beaucoup